aar moom jarta diirante mbagg li may wax chaque jour rek aar du xeexukaay liggéeyukaay la nañ bàyyi xel loolu da ngay liggéey yàlla dogal sa jëmm ji du dem fu bari mais liggéey gi dina la yóbbu fu bari ah aar da lay tukkiloo sans passeport donc loolu nañ ko bàyyi xel te xam ne lépp tamit tolluwaay la àdduna moom boo ci tolloo liggéeyal te bañ a iñaane kenn li ci des nag mi ngi ci loxo yàlla sunu borom ndax nit moom loo war a doon rek yàlla bind na ko démb tey soog a ñëw kon donc boo ko xamee noonu rek du jar ngay def lu ñaaw wala nga di ko wax nañ ko teg ci yoon rek ku ne liggéey ku ci nekk am nga ñi la bëgg donc boo nangoo rek yàlla mën naa dogal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dina ñëw nangu incha allah. dañuy daal di jóge foofu rek daal di dugg ci li nga xamante ne mooy xale yi namm nañ pagaay namm nañ yu bees ci lan nga ñuy préparé. waaw actuellement nag dañoo def stand by di wàcc sunu anniversaire le 28 décembre incha allah donc ci diggante bi am na bagage yu bari yu war a génne incha allah mais li ca war a xew dëgg lépp le 28 décembre lay doon ci Pikine te maa ngi leen ciy invité incha allah bu ngeen ñëwee di ngeen gis. le 28 décembre fee ca Pikine dafay daal di toj. leneen lay doon.